Hi everyone, ladies and gentlemen, dear followers from everywhere. We are so happy and proud again to see you following our YouTube channel, Few. So, you were with your brother, Abdullah Ba, and today's lesson is WH question words. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kon mbokk yi chaque jour day doon mbégte ci ñun di leen gis ngeen di suivre ak topp suñu seen YouTube bii di Few comme niñ ko baaxoo di defee rek kon tey suñu leçon mooy WH question words moom nag buñ ko waxee yenn la ci yi nga xamante ne de anglais da koy jëfandikoo pour mën a laaj xam naa buñ taaxeeloo tuuti rek dina gën a leer ci leçon bi incha allah. kon WH question words moom boo déggee ñu naan ko WH moom boo ko gisee buy ñëw ci anglais day commencer WS wala mu commencer S looloo tax ñu naan ko WH question words moom boo bëggee xam mooy lan anglais da ne we use WH question words to ask certain types of questions. We use WH question words to ask certain types of questions. Mu ne dañuy jëfandikoo WH question words ngir laaj yenn ci xeetu question yi. Kon WH question word bi njëkk am tey mooy who mooy kan. moom li ci ëpp fi ñu koy jëfandikoo mooy day jëm ci nit laaj bi day jëm ci nit xam na buñ la ci joxe exemple dina gën a leer comme tey boo ne woon who is that man waajee mooy kan waa ji nit la moo tax mu jëfandikoo who mu tontu ko ne that man waajee is Amadou mooy Amadou bi ci topp mooy where mooy fan moom day laaj lu jëm ci place comme tey boo ne woon where do you live fan nga dëkk mu tontu I live wala I live in Mbàkke Mbàkke place la moo tax mu jëfandikoo weer ngir laaj beneen bi ci topp mooy when moom dañ koy jëfandikoo ngir laaj ban jamono la xewoon maanaam pour temps dañ koy jëfandikoo ngir laaj temps ban jamono la xewoon comme tey bu ñu la woon when did he arrive mooy moom ku góor ki kañ la ñëw buy tontu danaan he arrived in the midday mi ngi ñëw ci diggi bëccëg gi mbokk yi beneen bi ñu amaatoon why mooy lu tax moom day laaj ngir xam lu tax par exemple boo ne woon why did you leave lan moo tax nga dem lan moo tax nga quitté mu tontu ko ne because I was tired ndax dama sonnoon kon mbokk yi ba tey am nañ ci WH question words yi how mooy naka moom day laaj ban façon la amee par exemple bu ñu la woon how is your day naka sa journée maanaam sa journée naka la demee
nga ne it was so hard. It was so hard. Journée bi dafa metti woon trop. Amaan nañ fi ba tey mbokk yi bi ci topp ba tey mooy which mooy ban moom day laaj lu jëm ci choix. Par exemple, which car is better? Which car is better? Ba neexee nga ne better wala better. Ban oto moo gën wala moo gën a rafet? Mu ne the black one. The black one. Oto bu noir bi kat moo ma dàqal wala moom moo gën. mbokk yi bi ci topp ba tey ci question words yi whose moomee lay laaj. Par exemple, whose book is this? Whose book is this? Kan moom livre bi? Mu tontu ne it is mine. Sama bos la. Ba tey am nañ ci question words yi te muy bi mujj what mooy lan mais moom buy laaj day séddalikoo ci ñetti partie. Day laaj benn mu jëm ci objet ci benn mbir wala action wala ci jëf wala idea wala mu laaj la ci lan mooy sa xalaat. bi ñu njëkk gis mooy objet bi wala object bi. What is this? What is this? mooy la lii lan la? Mu tontu ne it is my earphone wala nga ne it is my earphone. Samay écouteur la. Earphone ab objet la moo tax mu jëfandikoo what pour laaj. Ba tey bi ci topp muy action bi mooy what are you doing? What are you doing? mooy lan ngay def wala lan ngay def nii. Mu tontu ko ne I am watching TV. I am watching TV. maa ngi nii wala damay seetaan télé nii. maa ngi nii di seetaan télé. seetaan télé action la moo tax mu jëfandikoo what ngir laaj ko. ba tey what mun nañ koo jëfandikoo ngir laaj idea mooy ñetteelu partie bi. what dañ koy jëfandikoo ngir laaj idea laaj lan mooy sa xalaat. Par exemple, what is your opinion about this? wala nga ne what is your opinion about this? lan mooy sa xalaat ci lii? mu tontu ne I have no idea about this. I have no idea about this. awma ci xalaat wala awma xalaat ci lii. kon mu mel ni mbokk yi loolu lañ indiloon tey comme leçon. di rafet lu baax a baax ànd bi ngeen di ànd ci ñun den wax des leen di aimer vidéo yi ak di ko partager. mbokk yi kon wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. yéen waa Sénégal dem leen YouTube ànd ak English in Wolof.